lii alquran la dem leen ci suuratu Maryam mooy suurat numéro 19 ngeen tàmbali ko ci verset 85 ba ci fin bi mooy dernière page bi ngeen xool daal lu ci yàlla wax. yàlla ne na asamaan si naroon na exploser ci kaw nit ñi, suuf si tremblement de terre subhanallah, montagne yi exploser suñu kaw. loolu la ndax lan mooy kàddu goo xam ne ay nit waxoon nañ ko, mooy subhanallah ne diw doomu yàlla la subhanallah. tey nag Sénégal kàddu yooyu ñu ngi koy dégg. ñi war a wax nañu wax avant borom bi subhanahu wa taala di ñu alag. ñi war a wax nañu wax, bu ñu waxul ñi war a wax bu ñu waxul rek sont complices, te mbugal bu ñëwee ñoom ñoo ciy jiitu. nañu wax, nañu artu nit ñi. ku fi saaga woon sa papa aduna tukki, ku fi saagoon sa yaay aduna tukki, ku fi saagoon sa sëriñ c'est la fin du monde. yàlla mi bind asamaan ak suuf ñu ngi koy saaga guddi ak bëccëg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy saaga guddi ak bëccëg. l'islam ñu ngi koy saaga guddi ak bëccëg. ñi war a wax nañu wax avant borom subhanahu wa taala di ñu alag. yàlla bu ñu yàlla jàppee mooy subhanallah, mooy ñi réer ak ñi feebar, mooy ñi tooñ lu ñuy wax. yàlla nañu yàlla moo tax ñuy artu di wax, di fàttali nit ñi. waaye ñi war a wax nañu wax. wallahi des fois damay tiit naan yàlla nañu yàlla yërëm ba yàlla bu mu alag li nga xamante, bu mu wëlbati Sénégal de fond en comble. ndax lan mooy bàkkaar yoo xamante ni laa ilaha illa anta subhanaka inna kunna min az-zalimin. ay nit taxaw naan diw mooy yàlla, diw moo bind yàlla. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. subhanallah. nañu wax avant mbugal di wàcc, avant yàlla di wàccee ay balaa suñu kaw, avant yàlla di wàccee ay feebar yoo xamante ni doy na waar moo raw corona, avant yàlla di ñu alag, avant yàlla di ñu alag. ñi war a wax nañu wax avant yàlla di ñu alag. mooy yàlla bi, caaxaan bi. ay nit def nañ ci ay marche ndax lan mooy que ni ñu dul jullit am na lu ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey dëkk boo xamante ni Sénégal nee nañ 95 voire plus ay jullit lañ, ñu ngi fay saaga yàlla di def pire que ñooñu noonu ñi nga xam ne duñu ay jullit, pire que ñoom, lu raw ñoom lu ñuy def. waaye ñu ngi toog di dégg, kenn waxul, kenn intervenirul. télé yi ñu ngi koy publicité, rajo yi ñu ngi koy publicité. nañu ragal yàlla avant yàlla di ñu alag. yàlla ngi wax, dellu leen ci alxuraan, damay jàng rek suratu Maryam ca fin ba. yàlla mu ne baada a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. yawma naxshuru almuttaqiina ila arrahmaani wafda wa nasuuqu almujrimiina ila jahannama wirda laa yamlikuuna alshafaacata illa man ittaxada cinda arrahmaani cahda wa qaalu ittaxada arrahmaanu walada وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ñëpp benn la ñëw ci yàlla. ñëpp ku ci nekk, yow ak sa papa, yow ak sa yaay, yow ak sa nijaay, yow ak sa maam, yow ak sa sëriñ, ku nekk benn la ñëw yàlla àtte la. kenn du la fa dimbali. nañu artu gaaw avant yàlla di ñu mbugal. yaa rab, yàlla bu ñu yàlla jàppee caaxaankat yi li ñuy wax, yàlla yërëm ñu, jéggal ñu. allahumma amin ya rab. subhanallah. lu tax ñu yab yàlla? laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, soit ñu nekk jullit, wala ñu nekk yéefar, wala ñu nekk naafeq. ku nekk na xool, en tout cas am na foo xam ne fa nga nekk. ñaar ñi ñëpp safar lañ jëm, mooy naafeq yi ak yéefar yi. inna allaha jaamiu almunafiqina walkafirina fi jahannama jamia. ñoom la yàlla di boole yóbbu leen safara ci suratu nisa. soit nga nekk jullit
bokkaale bi Sénégal bari na yonent yi yàlla yónni yëpp yonent yi ma si ñëw yëpp lu ñuy wax Sénégal loolu moo taxoon yàlla yónni leen mooy ñu daal di koy xeex soo xoolee jihaad yi am yeeg xeex yëpp lii moom moo taxoon mooy que ni bokkaale yi ñuy wax Sénégal jël ay nit yoo xamante ni dañoo am yaay am papa ay nit ñoo xamante ni ngeen jéggal ma lu nit ñëpp di def dañ koy def da ngay dem toilette comme nit da ngay lekk di naan da ngay dem toilette da ngay feebar da ngay nelaw da ngay dee ñu jël nit teg ko place yàlla subhanallah ma ne yonent yi fi mës a jaar yëpp lii moo taxoon ñu wàcc mooy xeex li nga xam moom mooy li ñuy wax tey Sénégal di ci mayante ay fit ku ci nekk di woote di gonfler di wax loo xamante di nar subhanallah ci yàlla mën a muñ allahu akbar yàlla nañu yàlla yërëm mbokk yi yàlla nañu yàlla nañu tuub gaaw dellu ci yàlla ku waxul nag complice nga képp koo xamante ni noppi nga te gis nga ko ñun ñëpp a ko gis ñëpp a ko dégg noppi nañu xam ne ay complice lañ te nag yàlla ñoo ñëpp lay boole mooy que ni complice yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi koy wax ak ñëpp yàlla da leen di boole daal leen di mbugal yàlla na yàlla musul ñu mbokk yi ci kàddu yi ñuy dégg tey nañu wax avant yàlla di wàccee mbugal Sénégal wallahi alazim yàlla mbugal na réew mbugal na dëkk ndax as loo xamante ni tey boo jëloon ñoom lu leen tax yàlla mbugal leen loolu tey ba nga koy multiplier par infini mu ngi Sénégal bépp bàkkaar boo xamante ni tey imaginer nga ko bàkkaar bu raw loolu moom moo am Sénégal ñu koy wax mooy bokkaale muy jël nit teg ko place yàlla laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla kenn la wallahi ku dee nekk sa bàmmeel yowmal xiyaama nga dekki jéggi pont siraat wallahi ku dee nekk sa bàmmeel xam ni yàlla borom la du morom nañu tuub gaaw dellu ci yàlla may la nga lekk naan yàlla may la sa xel dal yàlla may la nga toog jël micro toog ci ay télé nit ñi di dégg di tàccu laa ilaha illallah tuub leen gaaw dellu ci yàlla bul leen topp képp koo xamante ni waxu la yàlla waxu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu la sahabatul kiram radiyallahu anhum waxu la nit ñu baax ñooñu nga xamante ni ci seen ginnaaw lañ nekkoon ci ginnaaw yoon sallam ak sahaaba yi képp ku la waxul lool ak lu mu mën a am ak lu mu mën a yor ak fu mu mën a ne bàyyi ko na nga ko daw raw ni ngay dawee seytaane ndax kooku safara la jëme yeewu leen gaaw avant ñuy dugg ci bàmmeel nañu dellu gaaw avant dee di ñëw nañu tuub gaaw avant ñuy des suñu bàmmeel yow rek kenn du la fa mi yeewu leen gaaw avant ñuy dugg ci bàmmeel nañu dellu gaaw avant dee di ñëw nañu tuub gaaw avant ñuy des suñu bàmmeel yow rek kenn du la fa fekk yowmal xiyaama nag mooy gën a metti ndax safara nga nar a jëm yàlla na yàlla déglu ñu dina yërëm ñu nañu wax gaaw avant mbugal di wàcc Sénégal la ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam